Sall dafa soxor Macky Sall ku xëccoog moom rek mu bëgg laa jam nga dee Macky Sall mooy président sax nanguwul opposant sax am lii ndax lii jàmm la nit da ngay gëm yàlla am foo féete boo moomee nguur gi yaa ko moom nga bàyyi nit ñi ñu nekk ci kujje gi di la ko jam waaye lii du dëgg du yoon du jom du ngor du dignité du Sénégal ci boppam mi ngi tàkk te gis nga mi ngi jàpp fu ne ndànk-ndànk di tàkk kilifa yépp toog ne pat di ko seetaan gis nga bu nit ñi seen xol yi jeexee ba ñu jóg ba génn ci mbedd yi ku leen wax dara dinañu saaga ak koo mën a doon ak dara ji joo mën a yor dinañu la saaga parce que bi yëf yi di metti bi yëf yi di raam yéen ñëpp yéen a ngi ne pat toog jàpp seen jàmbur parce que nag dundu leen li ni bu leen ma woo ne me laissez-moi dire ce que j'ai envie de dire man j'ai pas envie de parler à un politicien ne m'appelez pas je m'en fous de vous man bëgguma kenn ci kuy politique may wax ak yow man je ne parle pas au nom de la politique ou je ne parle pas à aucun politicien arrêtez de m'envoyer des messages ou de m'appeler yéen récupération politique képp ngeen fi nekkee wax ju bari li ngeen di wax gëmoo leen ko yéen ñemewu leen Macky Sall parce que vous ne dites pas la vérité man bëgguma poste man wutuma poste man politiquement man sama réewuma ma ñor je vois mon pays pourrir Souleymane Diawara fii la taxaw wax leen ko footballeur ngeen mer le Sénégal est un pays de merde Sénégal lu fa baax da ngay jur doom sax iñaane ko léegi mais nit ñi fa la lii lan la est-ce que lii jàmm la bureau yeeg fépp njebarante gu bon geeg jëfante yu ñaaw yeeg waxante yu ñaaw yi jëwante bi ak coow lu bari li ak mettit yi ak naqar yi nit ñi di dund lépp nit ñaa ngi ci toog un jour ça va exploser comme un volcan ça va exploser comme un volcan arrêtez et discutez de la situation du pays pendant qu'il est temps na kilifa diine yi woo Macky Sall wax ak moom dëgg na Macky Sall woo këru kujje gi ñépp toog waxtaan barke Serigne Touba Mbàkke di ngeen taal réew mi